yëguñ na dañoo doon yonent yàlla Muhammad ci kaw suuf lu bari yàqu na te loolaa ko yàq. benn fii ci Sénégal bëri na ñu tuddee góor jigéen. te bu dee jëf ji la ñoom xamuñ ko sax. xamuñ ko dëgg la loolu dëgg la. am na fii ñoo xam ne baati jigéen lañ amee. kilifa boo man bëri na ma jël téléphone naa madame mais hommage madame mu ne man la monsieur Nangam. waaw dëgg la kooku nga xam ne yàllaa sewal baatam ba niru bu jigéen. nga ne góor jigéen la. wala mu am doxalin. waaw d'abord dañ commencé ci foofu rek. ci wax dëgg la. ku baatam jigéen ñu ne góor jigéen la. waaw ki nga xam ne tey jigéen la ko yar mu yaru ci biir ay jigéen ay sëram yaayam maamam. xaw a jigéen tuuti. waaw moom itam mu màggaale. ñu mooñaale ko façon yi ñoom di def moom booba xamagul sax luy góor. walaay ndeysaan. waaw mu dem léegi bu jógee di yëkkati loxoom ak damm loxoom ak yu mel noonu ñu daal di jékki-jékki daal di ko ca boole. d'abord bala ngaa wax. kon da nga wax da ngay définir góor jigéen ba pare ba xam ne mooy kan. moo tax affaire boobu. am na depuis lu ëpp fukki junney at. waaw déjà Sodome et Gomorrhe rek ça fait 6000 ans. alxuraan. bu dul indi li ci kii wax li ci Bible wax. muy indi histoire Sodome et Gomorrhe lu dul loolu alxuraan waxu ci leneen. néewul baax na néewul bon na néewul ko déedéet. buñ ne la ustaas nga maa ñu ne la imaam nga maa ñu ne la borom xam-xam nga baat la boo xam ne bu war a rëy ci yow la baat la boo xam ne boo war a yëg la baat la boo xam ne boo war a bàyyi xel la ci say jëf ci say waxiin ak say doxiin ndax buñ ne laa ustaas nga rek mooy yow roy waay nga war a doon buñ ne laa borom xam-xam mooy roy waay nga war a doon buñ ne laa imaam nga mooy roy waay nga war a doon loola nag xam ko lu am solo ci nit ki lay doon waaye umpale ko nag yàqu-yàqu bu rëy lay doon. waaye kilifay diine yi ñoo ci ëpple wàll maa ngi koy delluwaat ñoom seen wàll mooy jóg taxawu jullit ñi te génn ci ruq-ruqaan yi dugg tey xam li xew tey orienté nit ñi ni rajo yi orienté nit ñi ak télévision yi ci fi ñu war a dem ak fi ñu warut a dem ndax mas responsabilité la boo xam ne dañu koy laajante bu ëllëgee. mbokk yi jumtuwaay xarale yi ñuy jëfandikoo muy télévision muy internet ay jumtuwaay la yoo xam ne nit ñi mënees na cee jaare ngir tasaare xam-xam waaye nag am na yàqu-yàqu yu sew yu ci am yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la te it yee ci nit ñi nga xam ne ñoo ci nekk. damay joxe benn exemple rek parce que ñun l'islam lim ñu sant mooy maa ataakum rasul fa xuduhu wa maa nahaakum anhu fantahu lu yont bi santaane nañ ci jaar lu mu tere nañ ko bàyyi te buñ jéem a sos loolu mooy bidaa buñ jéem a sos ñun rekki ne dañuy defaar suñu kii la suñu justice la. mu mel ni imam yi ak borom xam-xam yi nag ñoom weesu nañ wax ci seeni làmmiñ weesu nañ it naqarlu ci seeni xol waaye dañoo dem tëgg ab loi boo xam ne nee ñu dañoo bëgg a criminaliser li ñuy tudde ak ngóor jigéen ci biir réew mi muy autoriser maanaam may góor ñi ak góor ñuy sëy ci seen biir waaye may jigéen ñi ak jigéen ñuy sëy ci seen biir ñu defar ci seenu loi yëkkati ko jox ko député yi ngir ñu war koo voté ci assemblée nationale. mais loi bi li tax ñu bari bañ mu jàll. dafa am ñoo xam ne bu jàllee seen ceeb dootul niinati. voilà déet waay. ndax bëri na ñoo xam ne fii xaalisu góor jigéen yi moo leen di dundal 2 milliards yi la témoin bind. fan la dugg ñan ñoo ko encaissé. ndax imaam yooyu ak borom xam-xam yooyu laata ñuy jóg dañoo wër kilifa diine yépp wax leen liñ bëgg a dox ci réew mi jox leen ay document kilifa diine yi signé ko. lii Serigne Mountakha Mbacké moo ko signé. bii sëñ Babacar Sy Mansour moo ko signé. bii Cheikh al Bekkaay moo ko signé. sëñ Mouhamadou Mahi Niass moo signé bii ak cachet. sëñ Abdourahim Seck moo signé bii yàlla na borom bi dolli ko yërmande ak ok fay ko mi ngi nii ah. mooy xalifa le défunt xalifa de Thiénaba parce que bi ñu koy signé moom moo fa nekkoon. xalifa Medina Gounass. Thierno Ahmad Tidiane Ba moo ko signé. Thierno Ahmad Tidiane Ba. bii xalifa Léona Niassène moo ko signé. bii sëñ Muniru Njegéen moo ko signé. la famille Njegéen. El Hadj Maam Abdou Dramé xalifa Andoulaye moo signé boobu. moo signé sëriñ El Hadj Modou Cissé xalifa Jaamal
imam Fansou Bodian Bignona moo signé bi Cheikh Madani Tall Cheikh Madani Tall ah. famille omarienne. famille omarienne seen signature mi ngi nii ah. waaw leer na. Serigne Abdoulahi Thiawlaay Ok. El Hadji Ousmane Ngom Khalifa Pall Mame Rawane Ngom Serigne Makhtar Seck Khalifa Ngourane moo signé bi bii sëñ Cheikh Tidiane Khalifa Niass la Khalifa Zal wane ko nañ ko wane. signature mi ngi nii gis nga signature mi ngi nii cachet ñaari yoon la ko ci teg man maa wax ma di ko waxaat ne lettre yooyu ñu yore ne dafa jóge ci ay sëñ Muntaxa ñu demee ni moom yooyu ay faux la. nu mu nekkee faux. waaw kay li mu nekkee faux mooy ci yoon yëpp képp ñoom dañoo imprimer seeni kayit indi ko. jox sëriñ si ne na ngeen signé ñi ci ëpp dañoo wëlbati kayit ga bind ca loolu mooy réserve. ñoom ñu interpréter ko un mandat absolu pour aller à l'Assemblée et provoquer une loi ji nga loolu. bu ko xalifa yi doon def duñ def loolu ñoom ñëpp dañuy gis Macky dafay dem ñuy ñëw ci moom. bind moo ëpp doole ay wax ok bind moo ëpp doole ay wax kon ku wax ni xalifa yi yëguñu ko loola la nga wax yow la engagé mbooleem askan wi ñëpp signé ne ñoom bëgguñu ak ngóor jigéen ci réew mi ñu door koo yóbbu kon askan wi ñoo ko bañ imaam yi ñu ci xas ak borom xam-xam yi ñu ci xas luñ ci doon. mbokk yi amul kudub jullit yëpp amul ci kenn koo xam ne amul fu mu yaakaar benn mu doon tijaan wala mu doon murid wala mu doon xaadir lu tax ministre bu nekk mën na ko feefal ONG bu nekk mën na fee judd di dal ci seen kaw pas-pas yi di dal ci kaw seen yi nga xam ne kenn waru koo laal te bokk yi am na réewi jullit yi am na ci réew moo xam ne tey bala ñoo def watey député yi dëkk ca gox ba yépp dañ leen di yóbbu ci sëriñ ba seeni këyit ñu xool ko settantal ko ba ne kii de war na koo mën a doon bu dee gouvernement ñu fal ministre yi noonu ak directeur national yi noonu waaye bokk yi jël alal sénégalais yi di ko jox ñoo xam ne dañuy xeexe sénégalais yi ci seen diine ak seen jikko ak seeni aada ak seeni cosaan loolu kilifa diine am na ci wàll wu rëy waaye nag kuñ xas ba leel dootoo wax dara. waaw yow tey boo ñëwoon tey ne waa man di sëñ bi sàllaaw dama ñëwoon man daal jikko yi dañoo yàqu jamono yi ma bëggoon daal di ci def sama kàttan ndax jikko yi gën a rafet man daal loolu de loolu de man ànd naa ci ànd naa ci jikko yu ñaaw yi d'accord waaye waxuloo ko ne ko damay dem assemblée ndax ñu nekk assemblée ay taalibeem lañ ñu ca bari bopp assemblée xaw ma fa benn député boo xam ne amul sëriñ wala nga xam ne boog du mat juróom-ñaar waaw kon nag ce qui est important d'abord bu leen fen nit ñi nee na ñii ils ont porté des réserves waxuñu ko ki nga jox mbind moo xam ne français la mool bi ko bind ci gannaaw ca arab lu tax bàyyiwu ko noonu pour sax nga bañ koo sosal comme moom français bi wóoru ko mu xam ne arabe bi nga xam mu jël bind ca bu ca bindoon turam képp réserve la waxuma laak donc loolu yooyu ay fen la du dëgg te yow nga ne kenn ci ñi représenté yonent yàlla Muhammad nga bokk xoolal gii doye di te nag boo xasee nekk ne da ngaa représenté yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi lépp loo xam ne def nga ko ci gàkk-gàkk da ngay gàkkalaale diine ji moo tax da ngaa war a fexe ba mat da ngaa war a fexe ba xam ki nga doon mbokk yi bari na lu yàq ci diine ji ñii ñu woy ay borom yi xam-xam ko yàq. leel boobu yi nag bokk yi kuñ ko leeloon da ngaa war a gëq fexe ba loojo ko mu génn te nga bañ a jëlati ndax soreetul dara lu nit yàgg-yàgg ci kaw suuf boo fi amee téeméeri at da nga wala nga sonal nit ñi dootoo xam dootoo man loolu nag nga xam ne dañ la koo leeloon fa ngay jëm di fa tëddi moo gën a yàgg fuuf te moo gën a metti fuuf te loo fa yablewutoon doo ko fa fekk wala ñu yónnee la ko fii te li nga fiy bàyyi su fekkee ay leeli kese la luñ ca def ci lu baax moom xëy na mën nga caa am tuuti waaye luñ ca def ci safaan yaa cay ëppale ndax yaa ko fi bàyyi. sëriñ si moomuñu diine ji alali yàlla la inna diina indallahi lislaam diine yàlla ji nga amu ci benn sëriñ boo xam ne sa baay moo yëkkati jant bi wala moo yëkkati weer wi
ñëpp fi lañ ko fekk waaw kenn ci ñoom mënta tee taw bi wala mu ñàkk ko indi wala ngelaw li wala leneen mën nañoo tere ñuy judd mën nañu tere ñii di dee ay mortel lañ ko ñun ñëpp li ñuy wax mooy nekk ci yàlla ak yonent bi diine ji di doon di diine lislaam yonent yàlla Muhammad moo ko fi indi kenn werantewu ko waaye nag bi mu ko fi indee ba noppi dafa amoon jubluwaayu xeetam wi jàng diineem ci bu ñu ko jàngee ba noppi di ko transmettre ci ñeneen ndax diine la joo xam ne amul jeneen diine ju war a ñëw ginnaawam déedéet ginnaaw diine yonent yàlla Muhammad jeneen diine du ñëw ci ginnaawam ndax moom mooy xayrul adiyaan diine yëpp moo ci gën a complète moo tax amul beneen diine buy ñëw ginnaawam loola moo tax ñu war di jàng diineem ji ba noppi di ko jàngale waat suñ borom wax na ca alquran waaye nag ci làmmiñ yonent yàlla Muhammad rasulullahi mel ni mooy wax te fekk ne yàllaay wax wa uxiya ilayya hada alquran téere bii di alquranul karim dañ ma koo wax yu man Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi ngir lan li undirakum bi ngir ma xupp leen yéen jullit ñi ngir ma bégal ñi ma war a bégal ngir ma yee ñi ma war a yee ngir ma jubbanti ñi ma war a jubbanti waaye nag wamam balax ak ñi nga xam ne dañuy ñëw sama ginnaaw ñii ñëw ginnaaw yonent yàlla Muhammad te fekkuñu ko fi ñooñu ña leen war a jottali woote bi yonent yàlla Muhammad mooy borom xam-xam yi mooy ñi ñuy tuddee ay ustaas. doy na sëkk nit waaru doy na sëkk nit faju ci ñàkk pas-pas suñ ko nettalee la doon dal gaa yu jëkk ya ci ay natt yoo xam ne dañu koy def yàlla ne déet ñu ne axakay mu wàcc ko ca saasa léegi bokk yi loolu jëlatul xaar yàlla mi wàcc ab nattu ci kaw ña koy def waaye nit ñi ñoo ko war a faj ndax nit ñi ñoo fi nekkal yàlla inni jaa'ilun fi l ardi xalifatan inna ja'alnaka xalifatan fi l ard mi ngi ci alquran yonent ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na duma wax na góor jigéen benn efféminé nit koo xam ne dafa jigéene ci ay gestam mu daan def suba ba ngoon jot ma ngi ca soxna yi yonent ba maanaam ma nga fa toog di leen fool ñu di ci kontaan di fecc ak di woy ak di def façon bu ne ay diir bu yàgg am ci saaba yoo xam ne ñoom ñoo ñëw génne ko ne ko boo fi ñëwatee ñu dóoral comme ni ko bëkk néeg yi defee rek bëkk néeg yi am ñu taxaw ne ko boo fi ñëwatee ci soxna yonent ñu dóoral ak ci génn mu génn bokk na ci njuumte li gën a rëy ci kaw suuf mooy gëmloo gi ñu gëmloo borom xam-xam yi ne leen da ngeen war a moderne mooy da ngeen war a dëppook jamono ana lan mooy dëppook jamono mooy daal nga fexe yow ba lépp loo xam ne naqari na yàlla ci kaw suuf waaye boo ko waxee am ñu mer nga teg ca sa tànk lépp loo xam ne naqari na yàlla ci kaw suuf waaye boo ko waxee ñu ne la yow da ngaa maanaam bokkoo ci sein bi nit ñi dañoo dem bàyyi la terrain bi dem na bàyyi la nga teg ci sa tànk dama ne yonent yàlla Muhammad la yàlla yónni ci ñun ñii di wax ci diine ñëpp rasulullahi lañ doon suñ borom dafa wax ci alquran ne ko yaa ayyuha rasul yow mi nga xam ne yow la yàlla yónni balligh maa unzila ilayka min rabbik jottalil li nga xam ne moom la ñu wàcce ci kaw yow Muhammad wa in lam tafal bu fekkee ne yaa ngi seet intérêt nit ñi ak di bañ ku la mere ak di bañ ku ne la da nga arrière ak di bañ ku ne la moderne woo di bañ ku ne la dëppoo ak jamono ba tax ngay nëbbu dëggu yàlla ñemewoo ko wax wa in lam tafal fa ma balaxta risalata na la wóor ne la yàlla wax loolu waxoo ko looy ragal ci nit ñi te wallahu yaxsimuka min annaasi boo waxalee yàlla ak dëggam ci kaw suuf yàlla moo lay musal ci lori nit ñi kon nañuy waxal yàlla ak dëggam te bañ di ko nëbb suñ borom tagg na gaa ñi nga xam ne dañuy wax tey wax dëgg alladina yuballighuuna risalati llahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahada ila allah subhanallah suñ borom nee na gaa ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg mooy ñi nga xam ne dañuy jottalil yàlla ab wooteem te duñu ragal kenn ku leen yedd duñu ragal kenn ku leen ayibal duñu ragal kenn ku leen gàcceel ñoom daal wala yaxshawna ahadan illa allah duñu ragal kenn ku dul yàlla ndax wa kafa billahi hasiba yàlla doy na sëkk. kon nañ jël seen responsabilité te jàpp te gëm yàlla te doyloo yàlla te xam ne ku dund da nga dund bàyyi ma yaa ngi nii jur gi ci àll bi
am na ci ñoo xam ne ci seen we lañ dëkk guddi ak bëccëg ndax dañ leen di wër di leen bëgg a jàpp ña leen di wër di leen jàppit loolu lañ am ndigalam ca la ñuy dund bu ñu ko defut duñ dund kenn ku ci nekk ma nga ca la mu war a nekk. mel na mag doon na ko fi misaal naan yi niroo ak juri kër yi te ne ci àll bi lu mel ni bëy mu jël kéwal lu mel ne nag mu jël kooba lu mel ni xar mu jël baroom ayil nee na ñooñu néew na nga gis koo xam ne dafa jeex amut yaram day mel na mu war a mel leer nañ ndax lan ci loxo yàlla la nekk waaye bëy mi nga xam ne nit a koy jël moom ko ne maa ko moom toxoo ne ci moo melu yàlla ci sama loxo la nekk wala xar wala nag ñoom ngay gis mu dox ba yàgg mu loof mënut a jóg ndax xiif bu metti te moo ne ñiy fàggu ndox mi ñi gën a mën a fàggu ndox mu baax ñoom la dëkkal muy nit ñi gën a mën a fàggu ab dund te du ci sonn ñu dëkkal lu tax muy jeex ak a loof ba mën a tuuti mën a jóg daane ci yeneen loxo lu loxo yàlla. tey jii ñu ngi toog ci plateau télévision yi ne dañuy xas imaam yi dañuy xas borom xam-xam yi ma wax leen ne leen ñoom amuñu problème ak borom xam-xam yi amuñu problème ak imaam yi yàlla lañ amul problème xam nga lu tax ñu am ak yàlla problème borom xam-xam yi li ñuy wax du seeni wax imaam yi li ñuy wax du seeni wax yi yàlla la koo xam ne lim lay wax danaan la xaala allahu xaala rasulullahi kooko waxu la waxi boppam waxi yàlla rek ak waxi yonent yàlla muhammad la wax lam la wax nag ne yàlla da koy bañ ci kaw suuf bu fekkee ne loola moo la naqari ba tax ngay xas imaam ba déedéet amoo problème imaam bi li yàlla di tere ci kaw suuf yow loolaa la naqari yow li nga bëgg mooy li seytaane di digle ci kaw suuf ñu di ko def kon amu leen problème ak imaam yi yàlla ngeen amal problème léegi nag man ma bàyyi loolu leen xel na leen seen dund gi ngeen di dund day jeex ndombay tànk yi ngeen am nekk assemblée nationale doon fa ay kilifa ñu di leen fay alal ju bari ngeen représenté fa seytaane bu ñu fa indee loi boo xam ne day criminaliser ak ngóor jigéen mbaa muy criminaliser ak lesbienne mbaa muy loi boo xam ne day xeex ay jikko yu ñaaw ngeen yor sol seen dal yor seen lamiñ na da ngeen dal ci kaw borom xam-xam yi di leen xasaka saaga ci plateau télévision yi amu leen ak ñoom problème yàlla ngeen amal problème seen dund yi day jeex seen doomu tànk yi da ngeen koy ñàkk. loi bi nag dama wax ne ba mu jibeeg léegi. dafa mel ne dafa am cuuraay yi noo xooru ànd sàmm jikko yi buñ jël taal ko ci dëkk bi. dafa mel ni dafa am cuuraayu noo xooru ànd sàmm jikko yi buñ jël taal ko ci dëkk bi ku nekk nga génn di wax waaye coow li jaru ko ñun waxuñ ñun lu gënoon a sévère dañ ko jël tegandi ko mooy yenent bi li mu wax ne man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulul faaila wal mafuula bi ku ngeen fekk muy jëf mbirum ngóor jigéen ngeen betti leen ñaari góor di sëy rey leen kañ koy def ak ka ko koy def ñun loolu demandé wuñ ko sax ci loi bi ñun dañoo ñëw li ñu am a kës néew ñu conserver ko ci loi nekkat nañ ko régler par loi ba nga xam ne ni Abdou Karim mu doon dajee góor jigéen ci mbedd meeg Cheikh Omar ni ñu ko waxee dóor dañ naan léegi kat dañ koy jàpp yóbbu police ndax lan am na loi bu jàll boo xam ne moo leen teg daan kon loi bi dafay sécuriser sax ñu doon dóor ci mbedd mi di leen gaañ waaw ku jug am démarche bu mel nii naka lañ la mën a tuddee ay politiciens nañ bàyyi tappale yi bu dee politicien moo ñoo porté loi bi kon politicien bu mag ba ma nga Touba muy Serigne Mountakha bu mag baa nga Tivaouane ña nga Ndiassane ña nga Thiénaba ña nga Yoff ña nga Portou kon politicien au Sénégal bu dee ñuy xalif généraux ak imam yi kon politiciens yi ñoo porté combat bi te danañ ko wéy dañu bëgg indi benn loi scélérate bu leen di permettre ñoom ñooñu nga xam ne dañu bëgg par sa foogoon nañ ne dana dem parce que kaloon ko doon xelal c'est un prétentieux brand professeur la day fen amul sax bac kamoon ko xelal ma ne amul sax bac kan ngay waxal papa waaye yaa gën a xam nga xam ne fu mu keroog barki démb bu ci wal fajri nekk fii naan moom professeur du dëgg mooy kii gaañ waaw xaw ma nu mu tudd waaw dégg nga du professeur amul sax bac day fen dem ci sa biir bàmmeel ànd ak say mbokk ñu sóob la ci biir suuf sotti suuf ci sa kaw jàlla mbooloo ma luñ bari lu oto yi rafet ya bari lu personnalité ya bari dañu lay bàyyi ci biir bàmmeel ba nga wéet fa lu la fay wétali garab ya ak seeni ngelaw picc ya ak seeni sab subhanallah nga war a wéet ci sa biir bàmmeel boobee ma ne mbon googu nga doon dëgëral ci assemblée nationale ci sa biir bàmmeel ay malaaka la fay fekk yoo xam ne yàllaa leen du yónni ñoom danañu la laaj ne la waaw projet de loi bi ñu la indiloon ci assemblée nationale mu doon xeex ak ngóor jigéen lu taxoon nga lànk
projet de loi bi ñu la indiloon muy xeex ak lesbienne muy jigéen ñi sëy ci seen biir waaw lu tax bañ la indilee projet de loi ba nga nekkoon assemblée nationale te yow yaa ko waroon a wote ngir xeex ak mbon lu taxoon nga làgg ko malaaka yi daañu la ko laaj ci sa biir bàmmeel bu keroogee koo mënoon a ragal ba tax ngay xeex lu baax ak di xeex imaam yeeg borom xam-xam yi du la wéttali ci sa biir bàmmeel bu dee ay pression internationale nga ragaloon muy tubaab yi wala boog njiit lu la jiite woon nga bañ mu mere la du ñu la fekk ci sa biir bàmmeel mukk di la wéttali ana lan moo la fay wéttali say jëf loolu yéen a ko moom yéen député yi bàyyi leen xel seen bopp bu baax. kon mbas moomu nga xam ne mi ngi dugg dimbali ci réew mi bu ci kilifa yi diine yi waxut ndax état moom mënu koo àtte nee na état mënut a àtte góor jigéen mënut a àtte ku def avortement mënut a àtte ginnaaw mënut a àtte ne nit ñi di àtte seen bopp koñ buñ ko xam ba mu wóor kooku moom nañu ko rey te bañ koo suul bu dee Tuubaa lañu bañ koo suul Tuubaa ndax suuf Tuubaa du ko soxla noonu ko suufu Tuubaa seexloo noonu la seexloo koo xam ne day défendre góor jigéen ñi te lu mu leen jaral dana ko jaral jullit yi ndax bokk yi ñi nga xam ne bi mësaan di génn seeni kër dañuy wax seen waa kër lañ bëgg a wax ndax xamuñu danañ dellu seem déet léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na diw su daanoo na diw jël drapeau bi kooko day faatu kon te du tax mu joxe drapeau bi de da koy ŋàbbu bañ daaneel ko kooko jël ko mu ne bu diw daanoo nañ ko jox keneen bu diw faatoo daanoo nañ ko jox keneen mooy day faatu rek te du leen tax a wàññiku du leen tax a dëpp moom la Sëriñ Tuubaa doon wax ne wa qaatalu man qad naa humu safiu shufaa xatta alxubaaru sataa bayna jabanin wa kan wax joo xam ne da nga koo génne yonent bi ba tey génnul mu mel ni lii yonent bi daf koo tëli woon mun nga ñëw di ko defaral loo xam ne yonent bi ko war a defaroon defaru ko loolu ci boppam bidaa la loolu ci moom kéefër la lu yonent bi noppi soo maam alaaji Abdoulaye Niass ak ci doomam Xalifa Niass ak Baye Niass noppi ci Baye alaaji Malick noppi ci Baye Sëñ Tuubaa noppi ci Baye Amari Ndaag noppi ci waaye noppi leen ci murit gii nga xam ne ci la ñu nekk néew na lu ab murit di def te ku xam gëstukatu jaar-jaari Sëñ Tuubaa mënul ne Sëñ Tuubaa nee na ca woon nangam musta noppi musta selaw saa su waree wax day wax saa su waree génn saa su waree dindi saa bu waree def ba ci jamono yu mujj yi Cheikh Abdoul Ahad yàlla na ko yàlla fay toll na jamono yoo xam ne saa bu ñu ne Sëñ Ibrahima may wax ci rajo bi kenn fu mu fekk nit da nga naan teg ba xam ci yow lay waxam de ba xam li nga nekk te du noona xam na ko ba war caa wax ak yow kenn xamut ñaata mbooloo ñoo fi nekkoon yoo xam ne Sëñ Ibrahima mooy na dakk bis ni ki tey ñaata nit a fi nekkoon yoo xam daf ne nañ leen téye teg ci ñoom loxo en attendant kon loola wër ta jeex yan mbiru diis la bokk yi xoolal moo xam ngay muqaddamu tijaan wala ab seexu murit wala ab sëriñ nit wut alal ba am ko ci anam gu metti takk ko def ko ci jibam fas yéene dara du ci laatu mu nekk la ba nga génn mu jox la ko ñaanal la nga yàgg fi kooku am na lu ko war am na lu la war ci moom mooy foo seen njabootam jëm fa tur noona li gën a néew gannaaw yaa dàq seen yaa gën a mën a xam ndax ku ne dana ñëw ci yow nga ne lële taxawal bu taxawul nga taxaw jàkkaarloo moom bala moo agsi ci waaj diine ku ciy wax dangaa war a fexe ba li ngay wax yow ci sa bopp nga gëm ko ndax li ngay wax boo ko gëmul mënoo fexe ba ñi ngay waxal gëm la mukk ci kaw suuf li ngay wax boo ko dul dund bu fekkee ne doo dund li ngay wax mënoo fexe ba li ngay wax ñi ngi koy waxal dund ko boroom xam-xam bala muy transmettre la mu yor ci kenn dafa war a fexe loola mu di ko dund te di ko jëfe di ci góorgóorlu kem kàttanam moo tax ministre bu ñu fi falati wala gouvernement sax laay wax kilifa yi diine yi dañoo war a settantal ña ñuy fal ñu muy doon ndax ñuy liggéeyal réew mi lañ bu ñu dee ñuy liggéeyal réew mi mu baax waaye rawati nag koo xam ne day aaral waa réew mi seen diine te diine Sénégal mooy lislaam mbokk yi am réew a ngi nii moo xam ne dëgg dafay tumuraanke nit ñi dañoo sib dëgg ragal dëgg dëgg nag alal yàlla la fa dhalikum allahu rabbukum alxaq
fa ma taa ba'da al-haqqi illa ad-dalal suñ borom nee na adduna ñaar rek fi am muy dëgg ak neen lépp lu dul dëgg rek ak neen la ku waxul dëgg rek ak neen ngay wax ku doxul ci dëgg ak neen ci ak neen ngay dox ndax suñ borom nee na ñaar rek fi am muy dëgg ak neen fa ma taa ba'da al-haqqi illa ad-dalal yàlla nee na ku nekkul ci dëgg rek yaa ngi ci neen yàlla ñu yàlla saxal ci dëgg. kon nag lu mu jaral ONG daf koo war a jaral jullit yi te am na ci jullit yoo xam ne ñoom duñ ci waxante ña nga daas fanaanal ba ñu ci dara benn ñu yóbbu ñooñu sawara rey leen ñu dem sawara wala ñoom yóbbu leen aljanna la yéefar ba waxoon ca yawma badrin ne tànn leen ci seen sappe si yéen jullit ñi ñoo xam ne dama leen di yóbbu aljanna léegi wala moom ñu yóbbu ko sawara waaye ba gaayee génnee ca sappe sa kero yëf ya neex na ña dem aljanna ñëpp bëggoon dem aljanna ñëpp bëggoon dem aljanna waaye ña dem sawara ñoo gën a bari fuuf te ba fi mu toll nii loolu bokk yi du fi jóge léeg-léeg nga dégg tàppet boo xam daf naan jihaad jeex na léegi jihaad nu muy jeexee te la doon am di am moo tax benn boroom xam-xam bu dëkkoon Masr mas naa dalal kenn ci waa Sénégal ku siiw ci xam-xam ak jàngale ne ko looy liggéeyee mu ne ko damay waaraate ak woo nit ñi dal di defar seen pas-pas bu wér mu ne ko ñaata yoon lañ la jàpp mu ne ko mësuñu ma jàpp mu ne ko ñaata yoon lañ la mas a jéem a rey mu ne mësuñu ma jéem a rey mu ne ko kon waxagoo dëgg. te pourtant association jigéen yi te ma mën ci lim AJS jóg nañ fi bëgg loi buy criminaliser ngóor viol pourtant am nañ ko kon dafa mel ni AJS ñoo ëpp lu ñuy tekki xalif généraux yi ci biir réew mi dafa mel ni kon lobby yi nekk ci seen ginnaaw ñoo ëpp doole xalif généraux yi seen kàddu ci réew mi loolu aussi nañ ko comprendre te ñëpp dégg ko noonu man bañuma ko bañ ni loi bi du fi jàll bañuma loolu kenn ku ci nekk libre nga mais na nga assumer képp kuy assumer ni man ànduma ak askan wi ànduma ak xalif généraux yi damaa contre sëñ Mountakha contre sëñ Babacar Sy Mansour contre mboolem yeneen xalif généraux yi député bu ci ko ci def tamit na nga ko assumer lii rek la il faut que mu leer daal wax ci leer. loi baa ngi noonu ci seeni taabal li waroon ba borom xam-xam yi def nañ ko jébbal nañ leen loi yi ñu ngi toog di leen seetaan seen borom ak yaru ay bëtam jàkkaarloo yéen di leen seetaan tey jii nag la yàlla di xam ndax ngëm gi ngeen di wax dëgg na ci seen xol wala dëggul ci seen xol. kon mbokk yi waru galu jullit yépp la seen diina jaral leen dara ndax fii lu ñu fi yàgg-yàgg dañuy dem rek te war nañoo fexe ba ruu yi di dund saa su nekk liy dundal ruu yi nag mooy ne tegg fii madda te jàpp pas-pasub diina bu wóor boo xam ne lu néew dana la jaral dara mënoo seetaan mukk kuy def nangam ci sa kanam te fekk musiba ma mën naa bañ a yem ci moom nga di ko fa bàyyee ndax lan ndax maslaa ndax log dara liñ logoon nañ ko yàbbi log gi ko lañ wan noonu ñu looju ko te ne mu xëy génn ci ëtt bi def na sallallahu alayhi wa sallam doon def di wax ak nit ñi wajhan li wajh yàlla saxal ñu ci lislaam yàlla gindi ñu te gindi suñuy borom xam-xam te wan leen seen responsabilité ba ñu xam ko ñu xam ne diine ji di lislaam du fowukaay diine du folklore diine de su ko caaxaane alal yàlla joo xam ne dafa seet ki ko gënal ci nit ñi muy rasulullahi mu tànn ko jox ko loola ku ñëw ginnaaw yonent yàlla Muhammad jàngale yonent yàlla Muhammad doon jàngale ba wëlbati ko di ko jàngalewaat war ngaa xam ne sa métier lu rëy la lu foor la lu am solo la loola nag ku ko xamee noonu war naa dis ci yow gan